vous avez un de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un Je ne sais pas si tu es un homme. Je suis un peu plus de temps. Dieu le petit jour. Quoi, mec, hein? Ça m'a le collé pas de. De ma boucle, je suis malin et de mon nibi. Hashbi. Fan, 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 fan
jëm bi togal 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 ñoo do ñoo ba nga ñëwal set ñëwal boy dox dox lo bu ñu ñu nga xamni ci ko ndi jàng mo ñëwal set ñëwal boy dox dox lo bu ñu ci nga xamni fi su ci ko ndi jàng mo soxal ñëwal salam aleikum alkati nga dañu lacc keur diiw rek Nous sommes là. Waxna la bi soga ñew neela fi rew tax la bokku ta kaw ga da nga yam han bo jaar fa nga wara jaar li dula dal dem na lay wax ñi xawma ñal lañ way xam lu mo lay def demal leg nga ndjom gënte te jëru bi na bu ñeul sen bosset rek dem na ma la Kai, Alkati soxol ku yox leen fe amu ko yëngu fe dede ken yëngu du alkati bi jeex na ba mané mom bi yi gatta na yi de gën bi yi gatta yi mom dañu gatta ki la ñu wax bayu kassamas ah waaw nga deug nga joolaata gatt mo tax seen beyde yi gatt ko ndé ko nda suuf sala yalla leen ni bi dé ba mané yéen nak bu ko na ñu wax sa nañ ba mané yow ana nga dëkke man kër mamour kër mamour la dëkke sama nga sañ ci kër mamour kër mamour ci gina touba tul waaw waaw yow nak kërum dëri gi mom kërum dëri la dëkk man du ko man la dëkk ké dërim ji gënul gal ji yow no jogo yo di ndëkkat la ilaha yow mo ne mbokalanu yalla rek kay bu ma déggé ngeen di wax la ni kaddu yi yi wolo kadior rek la ba man yeen xam ngeen akatu bi ko yabate la dafa rew dafa dafa man na daw de yi daw la ñoo jang de gëna ni bala nga solo alkat da nga man taw ba pare do ra solo alkat bo mënu do kenn do lo solo alkat nekk ci yeen ni nekk ci dakar yi yep ak sunu sunu xelimat yi ay bokku la man xawma da man sama dal la sax xam ko ko defar jamm amna sa keur ni jaay ji kay man nañ fay wër suñu mo yeen ne no yeen dama la sama ndi jaay def ma jox nek bu ni yamb lang de nga de dama bu ma tudde ni lay def ni lay tudde xolal ni lay tudde dafa yaak fu nek la sanep tank ah bobu kay gën man dama man xam nga man dama teureti gis nga bu ma tudde di nelaw de gëna ni lay def rek ni rek di cial cial waaw raj raj rek waaw dama teureti doko tay man ko nak neebu yaatu mo gën man fi ma ni nem ko fu la nan nem wa man ni ah yeen goor ba bamuy beureng ak waji fatte ngi ngeen ko kan mbeñi jeul lam ko metti lamba ñooñu comme tay ci man lamba ñooñu ci lamba njaay gi mbeur mi dekk suñu dekk ci la doon beure ko koku mbeur mom ngay wax te mo sam fon loso yeen kay ma ngi doon ma ngi dogo nangu ni nak ay bokk benn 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 ba tam deug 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 bokk raw na tay ci man yow no sante man fal njaay la sante njaay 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 fal fal njaay yeen nak man pen la sante waye fenta la tudda ndaxal sama mama fent keur mamour motax ñuko wax fen ken mas na ko gis xaj bon jox na gel ci xarbu ay gogn rek ñu sa ko fa parso parso kay mos na wudde yow li ma la jox sa gel ci sa la way yow dama yeb wala lan la yow xaj bo jox na gel ci xar yi gogn ana gogn xaj do le na ci jogu ciet bi do le ci jogu ciet wa lutax dama bëgg nga ñew fi ñu waxtaan sax dama ma ñaar yoon
da nga wax fo duggal suma xaliss xaliss bi dole na wax ci ñeug ci ndax gis nga goor mu ngi ni indi fi ñaari ponk yu nekk ci kër gi dama fogon dañu ñew garas mais ñi dañu ñew dëkk ndax ñu ngi ni yor seen sax deng lu ñu liggéey def ci seen poche yow nak dama bëgg nga xam sa même boko bëggee yeen mënoko deng waxuma lolu sax mais rax ci doon kër gi xana yow bo nelewé do dégg yuuf ci kër légui ñi dëkk ci kër gi sax ñu ngi may woo bu dégg ci dima réclame suñu jogé ci nek di taas di fecc lu neñu dugg ci té ni jaay da nga wara xamné di dëkk ba dégg ñom ñu ngi xey di wacc ci ñëk jël li ñuy liggéey do gis dara li dafa metti ndan dépenso ñaari fan légui benn bëss lañ koy dépenso Fatou man nit la ci ko am xel gis naa kër gi ni mel waaye nag soo jarbaat bu fi ñëwee ana ay xaritam am na yoo xam ne mënuma ko waaye nag lu ëpp tuur gis nga góor a mii suma ko jarbaat lu ma dénk suy wàcc ne ma ni yaay ana ma la joxoon ma génn jox ko mu wàññe ba mu xam ne lii la ma joxoon mu joxaat ma def sans poche gannaaw nii la demee nag bu neexee yàlla man bu ñëwee naa waxtaan moom dëgg ndax ka saafara su jur jàngoor du ma ko nangu sama sutura moom laa bëgg léegi yëgal ci man ma defal ko dañoo wax waaye jabaru teeru bi tabaraka allah de bat naa si yàlla man xeesaay bi tabaraka allah cattu nga ko ak li si cattu nga ko cattu ko sa yónneewul ci kooku ah sa yónnee ko si man baax dox man da ngaa yaakaar man nga mën a xam maa ngi moom ñu ngi ci ay mbir mbir ñu ngi waxtaan yow nag maa ngi soo xaar sama xar yow maa ngi xool pareegu ma nga bëgg yow sama xool yow man nga ne ci doom ci ne ci ndey ah doom ji damay ñun dañuy sàcc di xool rek moo ko jëwuñu doom ji damay ragal posé que problème yu mel noonu mu ruslo ma ndax gone yi loolu yow ci kooku ngay toll lool bàyyi maa ngi ndey maa la mag jëlal ku ndaw ki dafa rafet waa ji barki démb su ko teel laa yeew nga yaakaar ne ko ndaw ki bu ma si buggoon wax dana nangu maa ngi koy àggale wax ji bi démb waaw moo ma romb laa wax laay ma xool fii ndigg leen fa sew ter yi mu yo daal ter yi toll di pour peñ góora kër yu dijj la sol góora yow góora dégg nga ah mu yéen lan la commencé def naa aju de góor lan la jàmm rek waaye jéem jàmm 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 ngi bugg rey yow tam xam nga paa bi génne na nu këram kan lan ah la ilaha illallah yow la man yow kay bu ñu ne génnee yow yaa tax ñu woon naa la jabari jàmbur catti bët nga koo xool di def konoo ci ni nànk di def konoo di ko ron waaye yow da nga def jàkk jàkkaar si saa di bu dem sax nga koy xool ak di def nii da nga defoon kero ba ngay wax ak moom di rey ni ba góor gi bëgg a jàll xamoon naa ne lii la noonu dal nga nga ëppal fan la ëppale yéen daal amu leen dara lu ngeen di wax yéen ñu ñëw ci kër gi ñu yoruñu yow ngeen di xool jabari paa bi kii naan da nga ko naan nga nu jaj yéen moom moo xool de maa xoolu ma de ndax ndaw si saa yu ma ko nuyoo mu ree ma xam ne waaw wata wata ah voilà yéen nag ñëpp bi ñu wax ne wala bëgg ne ma nag léegi doomam ñu yukk moom doom ji man moom mooy doxaan déedéet ah da ngeen leen a seddu yéen déedéet doom ji keroog bu may wax ak moom dama ne ko sama doom sama fils sax dem naa sax ba ne ko sama fils ndax ma xam ni doom laa ko teg man de xama lu ma di xew waaye man du ma dem du ma génn kër gi ca paa bi fayuma sama xaalis dafa la yoree xaalis bi ngeen sama xaalis ñàkk nga nit ñu nekk naa ne nit ñu ndaxaar loo ko dénk dafa ko ay xar la koy jënde loo ko dénk xar ak génn ay pétax ak ay golo la koy jënde waa bàyyi ko rek këram nga lu nekk xam ne kër gi xam ne golo bu kéefi des bu rek la man gisoo bayu kër gi sax ñu nañ ko doyee ma yow di ginaar ak golo ak pétax mo kër gi billahi ka yaasi ak jinne yow yëgoo la xew na fi mu si far yow naa wax njabootu yóbbu yëgoo la xew rek yëgoo la xew gis nga golo gi golo gi golo gi tuuti ko xam nga mu jënde golo gi dégg naa ne ba nooy junne la ko jënd loo ko dégg ak loo ko jënde moom kam boor naa war a matalul xaalis loo jaay la la jox sa xaalis de dëkk ma loo ko jox wala nga dénk ko xar wala ay boole ki ginaar ak lu naa ki mbaar kii xar rek ñun buñ demee am fu ñu dëkk ñun ñun am nañu fi ñu dëkk ñu dëkk fi fanaan de dégg naa ne ndakaaru foofu fanaan ñu rendi la agressé rendi rek léegi loolu la ñu xamal léegi kon nu ñu def ah man duma fanaan si bitti man moom kay si biir kër gi laay fanaan ak moom wala bu ma bëggee génn yetta ki bu mu dana am moom mun la génn ma génn de bun la teg golom ñu dégg naa ku ñëw màtt na la fi golo gi la lay jal
dal golo rek mu ne bu yaw ya nga may ci lay dem bi nga jottu non la golo ji li dem waxal dank bo demé mu nga no deglu de gor gui namu ki lay akam mana yeddote ñu ndé son ñan jël suñu bagage kon jabaram ji defo nga dina yag ci mom ci war jo xani bu de nuyu gor dafa ré day ré rek man kër ko xamni dafa nuyu te mu ré dal bu ma ko nuyu dara ré na sax way xay sa gor bi ma ci kër sa trop deug yalla comme nekatu ci kër suma señ dal la yek da la def kat salam alaykum man mom sama xal la def sindi jay togay sax yoro mo togal togal dede togal goora togal so goora man doomu fayda doomu fulu ñoon na ci ñal den suma la yokku du wala wañ ya ma lebal sa xaliss mom nga fekk ni may waxtan ak sun bañ sa ngum ma sa dama bëgg jog dem dekk da nga bëgg na goora nga muñu ma fekk ñetti fan ma dugg sa xal jox muñ gi dafa doy li jay ya mom sa keur gi genn nga ma kon ala jima yekati won denk la ko jox mako momit jamana ñoy wa goor yete bi aduna du nonu ngay muñal sa di yake mu ngi ligenti leg lo ko fek bi wax legi ana muñ do am app lo gi sa fam app tay ëlëk suba gi non suma man dama fay bagante ba tass melni man fayé ko xaliss bi do ngay sama metti bu ma fi delsé nak ma fayal xamal ci dara goor mi dina dagaru sangal sans wonder ni la mel ni la ñu dañu bëggé ba gëm ñu dërëm dara poisson bi sax fatana ni la kaga lu wax japp defal ko bam baax moy gën ci sey yeen xama jëmon ñu billahi mo gis ci nit ni bon lañ li mako war motax lay kenn pour nga def lu baax sax da ngay xalaat ah loxe kéro bo defé lu baax lu bon lay fay mais nga bayiko waye nak nga def man dama sonna sax na noppul ci bu ci kanam bismillah wax deug yalla man sonna na ci sama weti sama weti gi sankal bama dugge ci bax mo dafa toy wax yon ni ci sax man gisatuma sax fu may toy gis nga ngir mi dal ni mala wax rek la fuñu meuna wër suñu wet gi dal yomb na han ñu deug ci it xam nga wutum neek ba pare nak buñ ko fay ñuy am ay grawal yi ñu dugg yo xamni xëjju ci waaw nañu sét fu suñu doole yam xana ñun ñett nak taami taami sét ci ko appati law da nga dof yek ci ko ki dañ ci mëna fay a dégg na taam ko neex na dé dégg na ni bo yek dafa neex dé dafa sér han fi dafa sér fi ne bo ci yek bu lo waxe neek ñaata ko nga dé ñun nañu bu yam jinné ak témèr jinné ak ñaari témèr ñun ñett xana luñu bon nak bu ñu xeyé sax di fortatu bala wér dé ñu mën ko fay waye tax mi taxum kaw mi lay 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 gis nga ki wat na ci yalla fukki jundi sax dafa nan do do ni ay fer lol do ko ma da fay wa kon teno def ni deug na ne jakka ya amna jakka yo xane ken du ko tej non lañ ko baye rek daanu man dug go fofu di teud bu beut ci da fajar bala ñoy julli bala no dakkat bi ñew nu rocce ko addu kalpe dañuy ray fi dafa bari legi ay ray kat nit agresseur waaw gres ñoo ñu gis nga xam bu ñu fekk gëtt ñu rendi la nangu sa ay ba ci do ñoo gaaw pa ka jassé kukku kepp ka yak ñeem lepp lañu yor marto xamoon bu jikkon faaka dañu ko daan dash ci cour yoy waye de gëna ñoo machine ko dash parce que na buñu gisé bok suñu waje ndax mu tan waté ñu jox bok séti waat ak bañ ta ci ah waye bu ñu laacce rek war nañu gëna ni amna fi dal ay tax yu mag rek fi ne nañ dem sét ay barak wala ñu sét ay neegi comme yi waaye li fi man gisuma fi fuñu mëna dëkk fi dafa sét gëna ko ti amna neeg kër yo xamne dafa am bayalu suuf côté yoy mo bax pour ñu kay bo xane dafa am suuf rafet ñuko lay amna fi côté yi dégg na jogol de gulo sank xala bobu doon wax lool ha wa uy ah da nga son nak da nga son epi sedd bi de nga maam magay bëgg ñëw rek na maggi dik na kay da xara mo metti na naka tédé wallahi wallahi ha ñu son trop ndax xam nga ne goor ak xartam yi fi nekko xari sax naam ñom dam nañ waaye goor mom neena mënul dem te joxum ko xaas bu ma dekkul te leral na xaas boobu moom laa motle woon yaas bi wax naa wax ne ko nag comme loolu yow te nga toog ci kër nangul toog neena moom gor
comme mom ñom ñoo fi andu ñu dem nañ da leen di top ci kër gën nek buñu jël xaar bima ko yor té lañuy fay nias wa doon na xanté mom da nga jëm ndax mu top su xala déggu li ma wax néna mom mënul dem mënul top bayi leen ñom ñu dem man kay dama non yow ma waxtaan ak yow fekke am nga lool yor ni jox mako ma jëm ko ci li jënd jaay xam nga man dencu ma dara fu nekk xam nga nu mel ki leer na le goor mi suma ko jox xalisam bi wa koñ bi dañu deg te ñaata at lañ def ci koñ bi keen xam keen xamuluma dara kon nak bëgg mo mu sang sama sutru te lool kat ci la jëm legi dama bëggoon nga jëma set nga dem fenn sax bu fekke man nga fal fi fa nak ñu li jëntiko non dem bel la kéré suñu bir Yamasa, mon papa génne depuis 5. Ana goor. Goor daal ñëw na fi 5 yaay. Amul lum ñu waxul ci wax bu bon. Goor tay kër gi lu mu fi waxul rek daf ka faté. Xass nañu xassa xass ba jaratuñ fi deureum ci koñ bi. Man goor dama yaakaane dafa dof. Man daal dem na sa rank. Néna yorul ben nat. Dem na wurna ba son ma ngi. Wa legui nak nu ñuy def Salam alaykum jamm ngeen def jamm rek na am jarkala ngeen def yor ngeen ñu sama doom day da xali la marché bi neex na tay marché marché ba neex na gaay ka tu jëne gën top yépp ñoo jëne sama café bi lay mo tax ma neñu ci boy ko la dal way ñu ñu diiw na jangati na ñu na la la xam lool du jangati le ah
Yeb gis na am lay colas ñu jëm waxtaan ak mom jëm kan na ndax mu ñëw ne bañu lijeentu sa papa jot xaaliss yaay goor mu rew mi ki nga xamantene dafa rew bo dof lan lay naxtaan ak mom wa jëmal waxtaan ak mom rek yow yaay ki lan ban façon waxtaan sa lay wara waxtaan ak ki dafa dof yow xana giso goor ni mu mel wa mën nga waxtaan ak mom rek naxtaan ko ba xel mi delu ci ndax mo mën ne muñal ba sa papa li jënd xaaliss yaay goora mi dara dalu ko lu rewone dong ba nekka dof sam papa sa yu amé la koy lijeenti pour mën ka fay duñu ray duñu def dara duñu tej duñu def dara def ñi muñal ba ñu am ñu fay ko lan la du xana bor kessel man dal duma ci wax dara fu mu toll ni nañu muñal ba sa yu ñu amé walla ñu seen ñu def man maangi dem goor mënu ma def ak mom neen Vous êtes sur le Fagam FM. Teredi fi ka day mam
waxuma la mam way dama rëcc sax rëcc la def dina nga nañi daw yo ñewal tok ni ñu wax ta togal ay bo defé ni gone fekk nu fi yari gone aduna wor neeg bi mako mom may borom kuma neewul entrée do do yo ñewal fi ay togal yow mi bay li ngay def bay li ngay def denga def yo xal mu def yo ay togal way ci wala ni ay yo xam ci dox yoyda du ko wul ba lañu feli ta bet lu rek ra ba goma kay ah kon nak bay da wul assalamu alaykum wa kër gi ba jamm yeen jamm indi lay barka wa man de dama am solo ben jigen bu ko sa tekkel fi ne fi le de ci nga xaja ami set ndax fi la way ah buñu assalamu alaykum assalamu alaykum wa ko kala mana sa xarit dembi fall koku amiset wa naka def dembi bismillah ba jam ngam wa eh way sama xarit ba ngam way sama chamay ñu fa wa lu na mel di jeli wallahi ken xamul la rek deñ naño gisee naka def kérok jaar na place ba sax ñu ni ma da nga toxu ah dama jëge fofu wallahi ne sa xaru ma ñow rek gis nga adem du dara gis nga wajjo bi gor pire nga ku bax ak nonu ku bax la way nak rek ja da ñew ay mu ñaanal ma rek ma ñaanal ko way dar la doxul suñu digënté mu boole ma nak ak benn mbokam koku melni kaani bo daxé poor tax bo sumu fit yu rek guddé beccé xaaliss sax mako yëg mënu lox xam nga rek adina mbirum adina deug lo ay wax ad yow dembi lu bax li ngay am sa xol dafa rafet wallahi ndeysaan da nga am ko la ci la joggé nak dugg ci bassang yi di ci kiim barka la nak yalla ubbil ma ci wursak ndax yalla mo meena joglen rek waaw daal sen doole man ma len di fet ci yalla baax barka la legi nak danaka jaay na ci ñetti témeru basak ba mu dess bi ma doon dem sama kër ni pour wacc ndax man lay sa rew ma la ma ngi ci kaw fi rek wala am ni sama xel ni yatt ci yow man di lool la nak basak bi pour ma jaay lako basak gi sax dafa rafet xana xama ni dem bi benn métier bonul wallahi ha te yow sa xol dafa rafet jam rek day am te basak yu guddu la nak mo ko taale ni mo ni juroomi mètre kon dal baax na ci ko amul borom kër ah waaw xir say canapé amul borom ko ci kër gi ah man mi ni sa jigen yi ma jaay am ya mo ci kër na gi way ma tago depuis yeey le ay amu borom ba am xana yeen seen koñ bi gor gu bax ñu fi wala gor gu reuy ba tamu fi yeen kat ay dox do nga fi nek gor yow ami ko ko mel ni yow de nga ma wax deug yalla dina tok ha ya ma na toy dama don jaay man dama bëgg nga wutal ma jëkkeer sax du ma wutal jëkkeer deug lu ba rek sax di sax ya ko bu leer ñu sama on la ya ñu sama jaay ba sax ko amu jëkkeer ami neel ah gis nga ami ko amu jëkkeer bu ande ko amu jëkkeer day dal di sax waye dem bi nak yow xam nga waaw yow dingay xé da ngay bo meun wala am ko ci kër kay mom do jindi jappo gi nga faat defumako tay defumako ëlëk dara sama ndija xamul ni mom mo namp yabbi jox sama yaay mu nam lolu mo may gënë kër bala ma dem daf may jox sama xaj wa mëno ñam muñël bu fegg na suba rek ñu lijeenti xaaliss bob dama sonn ci muñël bi gëna suba gëna waat suba ba kenn xamul sonn na ci sama xaj dama koy jox ma doga def yow war nga xamne sa jaay lu la genn keur gi so gisse mu genn la sa xarit yoyo tax deng ndax yow dom ci keur gi nga bok sama xarit yoyo nak man ñoom demb la tay do bëgg ño bok joggi ci dekk ba mom fen mom ak demb ño bok sax bu mu gudd nga xam ma xamal la lool de rek ñu takal sama xaliss dal mom la bëgg jot ci sama xaliss la jot wala dama mu ñëw ni ba fiir ginaaw suñu ñëw jënt na xaaliss mënu ma muñ sonu na ci muñ bi xaaliss bi rek xaaliss bi rek xaaliss rek xaaliss bi mako ñak dama jaay café dox ba sama tanki du dox gis nga sama ci di tanki ni ñu joggé ndax dox bu metti duma dem ci joxuma sama xaaliss wa goor may dëgër bop dëgërum yum fañ ci ak solo ko bala fi ni te ndik yam ci li diko gisé nañ bu mako défé ci dé lan la bayima way hein fañ togal lay moy ni lan la bayima na la lima la wax de mare e deug ni ma la wax ba ki lu dina
ma nga laalaat ma sax nga xam laalaat ma rek. Ah yow daal loolu noonu la. Ma nga laalaat ma sax. Ku xamul buur saay na nag. Ñu ne la buur dee na. Amal ma sama xarit di yegg man ko. Du lool. Waay! Di daal di daal góor ak góor si. Di daal di daal góor ak góor si. Góor ma fekk si na teg yi bëgg maa si. Góor ma laa dox. Yow ma may taxal man. Yow. Góor ak sa xaalis nga may laaj. Maa ngi liggéey sa xaalis nga ngay si suñu bañ. La ilaha illallah yow ki moom. Waaw waaw déglu looy laaj sa xaalis. Déglu sa xaalis ngay laaj. Waaw moom nga bëgg xaaral. Kii mooy sama mbokk ci dëkk bi sama wëllëgë la sama genn wàllal. Awa. Mi ngi tudd Momadou Penn tudd. Kii woon kii nag mooy awa Naar bu xees. Ah. Waaw Naar bu xees. Waaw moo xees na nag. waaye moom kay moom. Waaw ku ko seetlu boo tudd am na Mamadou Touba. Mamadou Touba. Waaw léegi nag gannaaw na def sama mbokk sama genn wàll. Waaw. Te dama ko bëgg sama biir xol bi. Foog ma ñu jëlee fi ngeen xamante. Waaw borom ci yëpp. Awa. Waaw Penn. Kamara yille yille kamara yille na nga man Penn laa tudd Penn. Waaw yow kay sa waa ji. Ku am kii laa nag tur laa nag sama maam yow. xoola bàyyi si nii nga mel. Maa la fi indi maa la présenté loolu man ñëw laa tudd man maa ñëw naa ñëw tamit nag. Xam nga yàq si mbir. Xam nga sama xarit nga bu fekkee ne am na keneen ku mel na moom si kenn. Ku mel ne aw mi. Waaw. Amatul ci àdduna. Amatul. Waaw kii de moom. Jar naa root mbaan dara bu mu fees ak ndox nga yelu. Di dal dëkk bii wër. Ca nag. Moom jar na ko moom. Am na lu ma la ci waxul. Awa neel tag neel tag. Ba neel tag. Ba la nga neel tag. Sama koy takk yóbbu ko dëkk ba. Yéen ñaar ñii. Yéen ñaar ñii. Ah. Na. Gars yi paakal ni yor di xëcc jël man jaay si ko guub laa yor war a xaas ma ni cib. Tey daal ñu daaw. Yàgg na ci nag. Maamam ñoom noonu la ñu daan def. Nañoo teg gerte noonu la ñoo teg. Sallaaw. Waaw. moom koy tubaar kàll ma sax. incha allah waa den boy góor. góor a war fee teg ma kat. man góor laa wax dëgg yàlla. danaa doon sama wëllëre nag. man de boo ma mënoon teg fii nga jël benn poj ma teg jël benn poj sax waaye boo ma bëggee waaw. jël benn poj. côté ban. da ngaa réppale. waaw awa. kay yàlla. àdduna daal yëg naa leen awa. am fooy noppaloo baax na de. dëgg la. noppal say. faar ak say bonne. ku ci amul foo doon noppaloo de. yaa ngi ci erreur. dégg nga de. dëgg la. allah akbar. yaa sama xarit. bu soobee yàlla bu ma la yóbboo dëkk ba. danaa la may mbaam. may la aw fasu ndaw aw mor. dégg nga de may la tumbur mbaam may la aw mol. am naa wëllu wu tuuti. wëllu war naa ma war naa laa yegg ci juróom-ñaari at. ma may la ko aw wëllu wu jigéen. yàlla na ko may de moom yow moom jàng nga may. bu soobee yàlla di nga xam ni nii. maa yaakaar li ngay wax yëpp lii ma dugg fee la fu man da ngay aw man ko ne may dëkk waaye ma nga may daal su ma la mayee ci mbirum mbaam may la aw wëllu wu ndaw ah bëy yaa nga fa xar yaa nga fa lépp nga fa. lépp may borom. lépp yaa ko moom. ay laay laa wis. da nga doon noppalu. ah yaram wi di ko foddat ngay nelaw nelaw yu bari. liggéey bi dafa métti. waa Mamadou. man de damaa bëggoon waxtaan tey. ah. ci mbirum góore mi. waaw. ndax góore dafa am daal jukko ju ma seetlu ñoom ca newul woon ci moom. góora bala moo joxe suñu cotisation kees bi nga xam ne bu ñu yàlla dee yóbbu ëllëg moom la ñu toj ak luyaas bi sa waay sawartu ci xanaa yow seetlu woo loolu wala boog ñu taaj ko ma wax ko dëgg man. ma ne mbiri góora jarul nga koy wax ndax góora yow leer na la diriyànkam bii lépp lu góora liggéey mu lekk ko war naa woon ni li mu dénkoon najaayam ak lépp lépp ba ko najaayam joxe diriyànka ma lekk nag te gis nga suñu nee bii bu ñu ko fayul dañu noo génne si bitti. mbiri góor nag jarul na koy wax nun nañu góor lu jël suñu luyaas di ko fay normal te nag dëkk ba xam naa ni li nga wax dëgg la ndax bu nu waxul si góor a Ndiaye mii ba dem dëkk moom bañ na ko ba léegi sax dégg naa ni diriyànke bi dafa soppi turam naan ko booy Ndiaye. waaw tey nag déglu la léegi booy Ndiaye la koy wax. dangaa wax léegi wax bu am solo ca dëkk ba bu fekkee ni dégg nga maam tey góore dem na fa yóbbu foo dara suñu der moo fa yàqu. waaw moo tax ñu war ko wax dëgg ca booy Ndiaye nag mu ngi may bëgg a bett waaye giir la.
sen kër la sen giir gogou ñep ciagal ñu xalé bu goor bo ci gis mo raw de nga siket xam nga amna benn bis moy bi ka na jaay ci daqé xam nga ñew na nanu sama na jaay genn na waaw nu yaakar ni sax sunu la bobay ma nga yaakar sax jëfërum joji nga dal xol nan ni naka muré ak ferm yi di jë ter bu ci nek de buñ la ko doré tuk nga dal di dé doom ñu na fer yi ratax yi sew yoy la yor xam ni ko bin dina jëf ci bin yow jaay yow xamana nak ndakar lu ko yak moy xam nga lu ko yak moy gi nga jigen ndakar xessal yi ñi xessal wax deug yalla kenn mënu ci mucc nak nañu xanté di way xana rek goor ndjay kay dafa ëppal way ñun ñi sax ci kérok goor ndaw suñu rombon kérok fu do ba gi dal ibo mo do goor ci la ko do sekku ndaw sax way day na ko nak ni rek la ginaaw gu doon def mo di dekk di man ngelaw li doon naaw ba mu ni ba faal bi ni fayeen seen par faal yoy sérieux ci am bun bun yu bay mo ngi lor tax yi japp jël mo tax ñu ñi lang ci dekk bi li tax ñu lang mo tax ku normal joge kaw ga ñu fi rek lang ñepp lang nañu amane jay gi ñoom ak ñoom dem bay ñepp lang nañu dam bañ jott wa pen na nga def ma fi ginaara gi sa wa wanu goor ah goor ben ay yow tam goor leler lay ñew sama keur di waxtana man comme ni ma def ko comme fena men dal mais goor rarement lay ñew sama keur non yow goor na yaay xat tam yaay bokkam nga di tey lool waaw deggol ma la wax xam nga amna xarit yo xamni ak mbokk yo xamni duñu yam ma ko lay xol goor xam nga keur bu ma toge fi amna baat buma la wax da nga deggul xeyna jeeg wala jeeliwlo bima lay wax nan la ki ku jarna rot nda bu mu fess ak ndox nga yenoko di wor jarna ko te ki ku ko top xamna ni amna mamou touba bobu amna luma la do wax wax deug yal goor nak bokku nu adama ak awam ngam goor nitu xam nga nitu wax kat yoy fo fek ko nitu wax kat bel bel mel ma mel ni ma mel ni ki mel nonu du wax deug la man dama toge fini pat nga war xamni man dama mel dana ya mel nonu de ah xol mo bu baax man ay continuity ci lay wacc dedet yo xamni buñuy wacc man dama fa sax taxaw dama am ay ciog yo xamni ñom ñoy dem pari ñoy ñew ñoy wacc conteneur yi ñoy dijeenti ñoy ci man xaliss la récupérer donc yo do ko lang ak yow ak raflem de ko xawa lang waxuma sax ko lang man ko xawa lang ak man xawa joge ak man rek jax la waxuma la nga lang man yo do ko ndaw mi sa jeune dafa rafet sa hein waaw bi très jeune bi dafa rar man de mo dede xam nga tubab dafa leer nañ kuy ñew ci yow dafa war solo leer nañ wa ben jé nga ci ñu tamit nak lay ragal man mo suma ragal xana xam mo kan mo sama man ñaari côté la nek dede waaw côté pilen ji dañ koy waxal waye côté alburi ndjay moy mom la gëna nek sama man alburi mom lañu baye ak labakir mbaye nguy fama yiri mayi ma ndjay jexé ci bir bax mamoun ndjay biram samba sati mo dal nak dekk jamburi soné alburi mala mak mune la mala man nek ngon ta xam foy fina nek gul mune dal li bu dal sigir jamma jexna do nay lay ciuble tukli njiglan njiglan ci rek sara ndjay ndjay aga bo dar rek ñu ni tanora nga mbela lan mako du baye ba nga sakal anta kon da ma jor xam nga joju wax moy lan ñenti jor yu bokk ben baye alburu jël lan kon kay warna manam ñenti jor nga yu bokk gi ben baye waaw la yora xamna ne man ko la mo do sama golo gi may retan la waye ya sama dangeen gi may xak tay lo cim xam nga loy wax goor moy so golo xam nga goor moy goro rek golo gi ngay foye dak bu ci ndike diko foye man nak may gay na jay borom allah bi lo wax ma dak lo wax ma dag lol mo yedi dum dal ni man nak ci mo ne ni yi mom man nga kiyam ay damay baye adit way ma continuer rek dak koku ki la kila la ya nak ma ni ko ragal no ragal ma sa yow comme courant nga mel da ngay manger ngay mat sa yam carte barkal yalla na yalla barke waya sa loxe tabarkal noy na de ah kan mo soti solo mel ñun dal papa no def dara ka fiñ toll suñu digënté ak faatu dara def wax sa way mom mo ya gëna kat man dem musuma gis li mel rew ta xabari choono da ngay dang dangi guddé bu jëk sonna
sonna bay bëgg dé rek ndé xara ma yegg su rek kenn mu sa gis lu mel wa la sa waji ni nga yagge nak mbir mi sanjé na dé ha wa sanjana waaw sanjana dekonana borom keur ha waaw lu ne waxna mako ci bir keur dafa ma khasba khasimu ma khatax bu fekkone du won yalla ñunu ko togn bu fayenu ko leex ñett wër kon dana ko xex ak mom way dama xani kon may togn lu tax mu lay xax lu tolok ñett wër dong ma tagul sax ñent wër tay nit mën naka muñal bu no am rek ñu jox waye mu lank kare nit ñu duko def ndax muñal xam nga coupé na fi ndox mi waxnu dara coupé courant bi waxnu dara kay ñett wër lu yass mo nonu may ba ñent wër way bu mëne ko maynu ba ñent wër ak buma mënuma duma ko def xul ni mu beut ya ngay bass ta xon moy kan baxul ak ñu yegg ci kër gi ni wa légui nak lan mo ci pexé lan mo ci pex dem gisi dembi bu ñu gisé dembi ñu waxtaan ak mom bu fekke mën nañu am astour bu ñu ko joxé waye du ko nangul xana bu ñu ñëw jëm ko neexal bu ko mën nak ñu séti fénen nak dégg na ni Dakar mom fu ñu fo luy dañ lay génné waye bu ñu lay génné rek kenen dana la fatat ñu séti ba xam jaxlé na né deug yalla man day wax deug yalla jaxlé na dé té dégg na Dakar mom fanan bi timom ray rek dégg na nak diri ay paaka lañu ndé yalla solox souf la solox lolu baxul mom dal solox souf la baxul waxuma la agresseur wayé addu calpé waaw duñ fi jeex duñ fi xaj waaw loolu ñu légui dal togaay amatu ñun dem togo ñu dem sét dé dama gis dem duñ démé waaw waxtaan ak mom no fil na fi yow kër gëlem nga dama def yow gëlem nga dé xara nga son dama son na nelaw dem bu doyul man man kat nelaw na waye gi nga sunu ndakum police ma beewon sa ba jekk ba ba legui dafa feñ sama wet gi da nga jeli ngeen daanu la man ni dafa metti na li ngeen di wax yeb lu wessu la won nañ leen wax ci cionu gi nekk ci dekk bi ndax ni ñuy liggey metti na rawati nak man mi nga xamni de nga mam ak malaka la nekkalon sa patron ba man dal bi may sogo ñew dafa ni nem ni lem woyof toy man dal bi ki ba ci digg bi ak degg bi ci am xewal xaaliss bi dugg rek won la men dal amatu ci man ko luté won la jiko non la ni def buñ lay fay tax da nan ni di lox yow sa bokka de man la ba na xunu la man nak ma jogu ci lolou waye suñu ndorté mak mom dara newti légui nak man dal degg ya lay la sen xalaat nan lay def nak nga ba ah bayil man de baba sama dayay lebe sama xaalissu café xamatuma numay def dama bayyi yen sen problème ngeen wax man ma leena problème fu man mi nga xane ci si ma doon gaddu carte barkallah machallah ay waxe yu kenn musul gis ak soso la xawma yo xane mo xew ci jamono lepp nuy mako lepp bu mu jex tak ndegati jigeen Dakar lepp rek bo waxe ñu ni becc ñaar fuk becc ñaar ku la jox ñaar fuk tay wer lay toka do la jox ñaar koku na ñaar fuk yeek mako joxe duma ko le benen ñoma le carte ko lan lay deñ ma ngi ni toccu toccar man da wax deug yal wa man ko dam ñi ñibi dedet amul ñibi kenn du ñibi wa degluma kenn du ñibi amna pexé amatu ñu laaj ma pexé wa pexé a jangal nga alcorane man nga tari fati waaw tari dedet bay rek dedet hankay bala ñoo yegg fofa suñu neeg bi nga xamni dañ ko luyé won nekk xam ngeen ñaata wër lan tok yuñ ko feuy ñaari wër fukki fon ak juroom borom ko gi leni gene de wax leen ci lolu ba pare bala mo ñuy gene xamna limay la xamna limay wax degluma rek du man nga tari fati waaw def na la serigne serigne lan serigne degluma rek xam nga luñu xam xam nga rew mi luma xam wuy ma kala gu reuy gram bu wala xaftan bu rafet xecc sa cross rek ku ñew rek nu yow bu mak boy ndjay noy bëkk ne yow sa yon neeku ci ay defal nank kenn du no xam degluma rek tax yow neeku serigne ma nek sa bëkk ne dede ma bëgg du xam na li tax yow la ni bay degluma mani bax na ma dofu la wa degluma janguma xala wa ak sa nek serigne wa degluma ma way rek sekere la am dekk bi di ngeen may diglu sekere may ko may ko ata ñewal gi nga serigne leen kenn du xam loy wax gi nga yoy nu daan bakko sa bu noy nekk sa lambay xam nga wa Dakar xamu ñu jatt yoy jatt yoy rek ngay ci bëdi jalax di jalax xam nga jattu lamba la waye ñom pour ñom dina ya ngi ñew dañ lay dal di tour xaalif de wax nak yow ya jekki ci serigne nekkuma ko tay nekkuma ko lekk dem xawma dara sama baye musu nek serigne sama mamu seen ko bëgg ma duggal wax na dembi
xolal gis nga ni momadou mi wax gis nga boy wax nan wasi wasi ci wakk ci ko jey yoy degulo aw ñew ñaw na bu mbembe ci keul jaxalo jaxase rek rek dañ dega jaxat man lan ngeen ci suma top ci yeen gannaaw may seen rek xam nga lutax ma tanal ni la nga nek seen ñunu nek bëkk ne yaanu su taxaway ni ci seri dekk bi legi ku am taxaway jëm essayer rek xol essayer rek way essayer ma seen jaxat serigne tungu ni lay doon serigne gatte de essayer rek dugul neul beut ne allah akbar essayer ma xol dugul jaay tawaj bay li ngay def na xolal seen bi defal rek neul beut rek def sa yoyu taxawu ñu xol jogul ñu top sa ginaaw jogul bu boba man xamna ni may jalok gaay may jogul ci di wax rek nit ci baxaj bu ñu dem ci be ba doyla nak nit meur reer ken dootu ñu gis fal jogul rek amna sama ñaari talibé yu né fofu né seug bi né ngeen muy ci
ñi du ñu ko du fan bo na ko ñek ceggine ñak ko biar
jalal ci xaj mané jalal fele dama la falé ñak fayda bay ko ne ko ñak ségen foko fekk du guddu fam Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.